Sister, okay? You are, I can't hear you. Nana. Mbari ni na. Ah, mbari me frali. Le ya yo saki. Manzal bakara. Content. Good. Na sala min di jagolan ko. Malla fe kamo yes lo ga ngata wa firoji. Silo mo be dulal. Mo may la ka use ka kele ila private entity. Ka mbam so ngada hotole. Mo may la ka use ka ke tadi ko ka sabadi ji. Jam ne tamalawo mo do tiwo basikul tiwo ham fal tiwol. E rasulu jam mo be rasulu ci la kanjan. So mo may la kala ka sije e gas lo den mo fi. So la sala ala ba ko bundi jam. Albe dalu mar sura ka firoji jamu silol ci. Ani fasarna ma fasarun go fas ina rajal kala bundi jam. Lu mu ran ko rek. Sama sama lu mu ran mo mo traja. Mbi aras la. Lamoy. Assalamu alaykum. Boss na def. Jamare sam bar bi jey la ko denga. Ah? Okay, legi ni ah. Ba. Boss ya fi nek. Ah? Sama wa suñu wax na mbar bi mu jëlé ko denga. Ah? Wa bagage yi yef yi ñi jëlé fi ah. Waaw, sa caisse yeb ñu dugal ci biir. Denga. Ba na okay. Hey, sister. Assalamu alaikum. Ya na fi nek ah. So sim bar bi ñu fay jëlé ko denga. Mbar ci kaw. Ñu mo yi. Ala bo ndijam. Jamus lo wa damo yi. Ñi be bu ja ah. Bu len ko ñew taw fi sa kanam bi di fi jaay denga. Ba na okay. Ha. And it's obstructing. Whenever you enter within the midst is the problem. You either have to pull them or they pull them. Where's the outlet? That is from here. This man is a commando. You don't need an order. What is here? Come out today. I think what is the order? I'm unlike money. No. You know, money is like this. So he Alimul alat. Alimul. No. Communicate. Among Yes. Ngo, ma ya holu. Aka bo jande. La moto jere ke fa nga men iga fo ni masandi fuel ila moto ya la de das men ni ñu wone mo lo ni tan ge ni la moto na ko la be tol Oh, di pemantau. Keluar ni. Hey, Maga.
Guys, as you can see, this table is being dismantled because sitting on this find it difficult to have a way. It has been dismantled. Ibenyali. Korten. Yo. Ila yin fungo yin oksobo yin. Yana san kabisi loka. Ha. Imandes, okay. Ebe nek den fashion wala. Kura yin danda woldo. Dimbe mo silol. Tu kafinti. Ha? So ala bokto bunye san ha. Na ngran kana bondel. Yawe. Ha, san ala bokto bundi. Okay, ele boss ko ala ko bon taring bi ko ma bon len ni position le ay ala po ali ni baye ko fi position bon ni ay jël fi sama bagage please am bagage bu gene ko boy let's promote this structure please Assalamu alaikum. Ala ku vile kafi. Ha? Ya vile. Anga ne physical yo ne. Anga am ko le. Wa ni ne ko le. Ba na okay. Legi ni. Ñu mo yi nak yini. Sorry. Ala mo ni. Ayo. Parang ngayon. No. Nangade. Ilo karam. Korsan. Good. Ndam tak fas memale da. Mo president class jour la ko. Pour gasilo le ke kasilo fanul. Bungol mi andin ful yakay beslo ko mi yakay man rakko dal kon. Yebo ha. Allembi ko Allah no be tout. Fo ka fini silo ko. E beslo ko. Tout. So la sala bakato bo nije santeng ala bu bon kawajam kagel ko rayende dajal ni mbemu silol ni te nda silol ni defa nda silol mo tan
ok la ko di so mi se ali amu amu ok sanje ba ko bon ni kana ma ma te kana la yu ko kana de ba te okay so what is but if they put this canopies there, if they want, because these are commercial buildings, when trust comes in, they cannot get closer to their shop, upload, auto offload. So it's also a problem. After this out here to let them come closer. Yes. Assalamu alaikum. Boss, nangen def. Nangan jaay bi. Ina ci kaw ma. Ina fi nekk. Waaw, lu ñu bëgg mooy ne seen taxaw li moom amul problème baax na waaye seen bii nii mbaar bi ku nekk si kaw nii nga leen taal leen jéene ko dégg nga xam nga yéen seen fii commencé biir bu mag la pour toog suy ñëwee ñu bañ a taxaw si kaw yoon bi da ngaa ñëw ñu ci taw mën nañ taw ba fii ñu wàccee ndax ñu jël yóbbu ko bu bàyyi yoon bi soo dañ leen war a tàng lañ jëlee seen mbaar bi dégg nga waaw fii ak bay tam beneen nekk ndax ah ok baax na jërëjëf oh sorry salaamaaleykum bos na ngeen def am rom lig yow la sa mag la baax na amul problème su ñëwee ne ko ne ah mbaar yi gaa ji ne ko dégg waaw ah mu nekk tey tey ah baax na jërëjëf ok seen bagage yi pour la bagage bi keneen moo ko jël mu ngi ko jël léegi taxi rek la dee ah ok yes salaamaaleykum kan moo fi nekk ah fu mu dem waaw oo ko mu ñëw wax ko mu ñëw su ñëwee fii di jaay kaay dégg nga mu jëlee bagage yi mu yóbbu leen dégg nga fii si ko yóbbu leen dégg nga baax na ok yes they should go out Kai. Nagam? You speak what? English. Thank you. You are working here? Yes, sir. This son here, I understand that you are excavating the Sokawi. No, me only today I work here. Only today. Where is the contractor? It's inside. Hey, mister, come here, please. I'm fine. And you? You good? Okay, we understand that you are excavating your Sokawi inside. And this sounds to be here. It is on the road. Together is me taking. Truck is coming. So every day trucks are not coming. No. But this one is not today. Look at it. So it has to move out here, please. And we are giving you only 24 hours. If not, you'll be responsible, please. Okay, no problem. Thank you. Show me my bed, right? This is the old fence. This is all out. No, Mark Jana. And then. Sorry. Assalamu alaikum. Why? Nenga def? Oh, good. Kai. Kai mo wala. Kelgi. Ay fu mi am. Yaa ngi ko gis. Sa léegi bi jógee fii.
beli yepu sika yondi Okay. ha fiya def wara jina ha te tele wara neka so le nga ci nga jina sa bagage parce que ga ñi ngi ak marto suñu ñu ñu passé ko tek dama bëgg génné bi quoi comme wa jël leen jël ma dugal ko fële ci wa defal lo légui ni dégg nga ok Ali ya alhamdulillah mo weka kumbuka sile ba dete ne mo ngo tadu la soto mo do tiol sile tamala lu bicycle tiol mo weka kumbuka e ko sile detale ya fam so ya bon kuta so ha comme Gambia mun na ko dara control bari comme tele na mi over 60 years now wa ma correct but na min cross e jibeji ne ñu feso jibe ni attaque mbolale ni mo lo wadi client la so this one has to go in Korabe align street huh and yanda ko within 24 hours yamoy ye kabinda ngi ay na bon because Sunday mo rek tela bi la kan ni ba profo kan na ndi fa ne ba wa fa profo ku lale ka tan ko ayata ko boy jang ñu fenso jang fem boy bantala o nef bolo je ha okay naja apa ni? Ha? Nyinga raso ya Garage mo? yamu garaso ko mo fana garaso ya mbata ni jampa Okay. Nin transport mo be jande. Mbo fana espine le ka fane ko hono isu ti jam. Because garage wo gaso be jam garage to. E be da garage ko. jambe block la mbaka silo Okay. Sa yisem fana asem fana mo yaw. Hey, you tell him. Okay, let's go. Ala se diga soli na dem gara soli ala se diga soli ko le sai mundo ya okay assalamu alaikum kakara wata ala se diga soli ko ile ke ba they can arrest you and near arrest that's your own responsibility you understand so ko mo holdo okay beta ila kuma beta ni mun ban ku doko le adun ban ku doko na be keri mu mele janda kafla nyoma na ke kilindi ni manka politique tan ko kono silo ntalleta suba ntalle mun drive nta kabri nga kuma mo serkunda kontanta fo nya siobe nya ni nata jang pour que mo jinde manokam njende njaaw na nyaaye marchandise oji abuka silo budi adita drive iman doye motaki hanan tundumalam iman do après do kan bari yenana ye kam so do nyortene ten fa aita wo mume e buka kada silo aduni lot amare sonka if le trouble ta because of it police yeta lopta non ko do jelle be bole bulo kono hanada amare ka yamfa amayam because ya adimindile dimundum mobu ko o kunnaw janga manka gara so tonalo nsontola garas balon garaso inshallah comme kibaro fatatanna mfana ba katala ngadiam na pasasele alna ngata garaso na jube bari ngalonde nto kunnaje ha sa nalman kunje fana kala mun sukunda bulol bi min fam mardo fana ko man gatul excuse nalman kunje they can have an alternative place it is sponsor daji be nyam ya isaje ne ko parce que no janato sa fa sa ni man kunu ja alna jang bari momo ko ite wulde ko da gaso ke fay
in slow kanja do la kala fa in slow kanja namre mo fona tamado la soto problème ko problème modi wana kabiri iko mono kan block ni ne jaawol no la fulo wuli plus le frino so la frino be wol no ya ni ko ni jaawol lo jana isi la slow kan ndal jana ni na farsa do man tammi non ko mo to yelle be je mi sam mi nyaadi le par exemple problème ko di so wala dan sa mbes lo bula masal tam muslim mbes lo bula me mo bodu laldo ha abarakam inshallah so beautiful turn on hani bi fali fakaita 24 hours ngoldi ha Mbak kan fali assalamualaikum di def lagi sidi ga am na legi sidi ko ren wa dis ko mom balon wala mi to mi tale wala kayto ma ni sula ko ele mi tala ina na ni sula ko ele mi tala o kayto e be wala nafila ele mi tata kayto ko doro ne wadi apart on be magadi no ngata hey madam yani itale ale na sister le tam mbar bang hey toji ale be ti na bang kayto ngadi le jena bar na ba aha ya fi nek dugal fi ngene mo do la place solo so ite mala min tam yalla ba so bonni je ngana je boyle ba so bonni sinti ay boy bonni okay alami da bonni ko ni okay alami da bonni may da disconnect sorry lolu mo dum ko musuma ne fitna man wala si am ko ren ko ri Bida. I bibo ga o pusa bra lo ko. O jona la ko di lo kan. Ana ke kra. Gram pro lo. O pantale. Imagine. Dina le kala sot. Boy. Ya wombi. Asa yobu ko. Yobu len.
Amadou Amadou Tuwa ni la mana Mbada kile mana jula Ye mako min tol porani ya ko asawundi alta marché ko place be ji no that one has to go completely Kawali Chawini bara Kotan yo ndamu tak fas membalet mbo option clad road la ak alayin rain sol ñu bali sa ñu la fa problème bu yam ani ha ni sambo ñu ay hala shift ay ana konto nga shift ha ay buji ana konto ha man na boss ko la ya bandu ñu dol du jara ñu dol ci ñun ay bebe kono le nga mbafule ñu be la ah be ñante bolal ñu yagal fam polo ñu fam be la polo konto ñu polo fam be na polo konto ya fam no problem okay right aussi Our last operation, they only remove their things and lock the canteen here. Till when we stop, they come back. Yeah. Okay. We remove this thing. Last year, it was okay, sai. Ala baka so bondi bi. Hamba bonda, mba be bonda. Ñim faw ñi. Hamba bonda. Kayla ja amoy. Inshallah. Okay. Da. O songo ñu atole songo ñu le. Assalamu alaykum. Bo sa bi ñaari. Comment finir? Good. Somebody, when you finish up, leg bi ko sampa file am. Ya ngi file fi mu nek. Bo len guri len jog approval. Yep, len la adjust ci ko fini. Li wara jina mbaari bi ak yep ñu jina. Sama ga ci fi nek ci biir ni. Yep ñu duga ci biir ha. Wa tay ni. Legi ni. Baax na okay. Kon ki bi ni c'est comme ni. Li. Wa ci yokay. Do yegel. Waaw. Baax na yéen. Salim. Na pare afay ko bugon rol na badu ngay ala yin ajo jang bi ko ndawol ay min ba to kabala abe wudiji ay mbaga sol ibe do mit ko okay aha Assalamu alaikum. Alkaram. Place dole. Okay, Ali won. Ala ko yo awe won. Abe tu. Oui, wala ni lefa ka wala do ma lefa ko. Wala do ma. Last time Brian na don. Ala bon Ali bon ya. Boy. Come on bi. Bu fi ñewat. So le bu kay jaay du len si marché dega. Passa. So. Assalamu alaikum. Who is here? Boss. Come forward so that we can explain. Nanga def. Yang jama. Good. Somebody be telling la jëne ko denga. During your first visit, we started here. Extended outside. No, we are said no attachment on the building. So everything attached on the no, thank you very much. Okay. Ak bindi bi la ci bind fini ha. Assalamu alaikum. Hey. Assalamu alaikum.
Nada min tablo ni fon dia. Ha? Ya alem bakas ali bonu jamu. Jamu silo kan jamu. Yo.